xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ci coowal Doro Gaye gi te muy coowal luubalu suuf bu mu amaloon ci beneen homme d'affaires bu yoo ci turu Zahirilahi Sow te si li ni mel tamit ñu tuddoon ci colonel Cheikh Sarr mi nga xam ne moom moo nekkoon chef bu section de recherche bu Colobane. coow loolee am na lu bees lu yees lu ci daal di am si li ni mel coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Doro Gaye dafa tiriyande woon Zahirilahi Sow daal di koy teg diil ginnaaw ba mu ko jaayee lu tolloo 4 terrain te terrain yooyu yëpp seen njëg di jar 1,2 milliard de francs CFA. ci coow loolee nag ginnaaw bañ tege woon loxo Doro Gaye ba noppi di daan wéyal enquêtes yi dañoo wone woon que ne Cheikh Sarr mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu section de recherche bu Colobane moom itamit ci deal boobee la daal di bokk ba daal dina ci jot lu tolloog 400 millions de francs CFA. li ni mel tamit sababoon na yoonu réewu Sénégal jàppoon kookee di colonel Cheikh Sarr tëjoon ko ci kaso bi waaye nag si ginnaaw si kookee di colonel Cheikh Sarr dañ koo mayoon liberté provisoire waaye nag kookee di colonel Cheikh Sarr ginnaaw ba mu amee liberté provisoire am bi da cee profité woon moom ak ay avocat ma daal di déposé ak vice de procédure ngir ñu daal di neenal bépp topp bi nga xam ne moom lañ koy toppee ci coow loole nga xam dafa jaar ci diggante ñaari homme d'affaires yooyee di Zahirilahi Sow ak Doro Gaye. waaye nag demande boobee nga xam ne avocat wu colonel Cheikh Sarr yi déposé woon nañ ko au niveau du chambre criminelle ngir ñu daal di neenal bépp topp buñ toppee woon seen client bi waa chambre d'accusation tey génn nañ daal di fësal que ne amul benn vice de procédure ci coow loolee waaye tamit bépp topp bi nga xam ne moom lañ doon toppee kookee di colonel Cheikh Sarr ak homme d'affaires bii di Doro Gaye tey lañ leen koy gën a daal di toppee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.